أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di jiital ci nuyoo bi ak cant gi ak ñaan gi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ñi ngi ñaanal suñu borom may ko fan bu gudd bu ànd ak wér ba liggéey bu am solo bii muy def mu def ko nam ko bëgg ci ànd ci ak murid yépp naka noonu ñuy nuyu di siyaare Serigne Ahmadul Mokhtar moom mi nga xam ne barab bii ñu nekk di Daaru Xuddoos mooy kilifa gi moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha naka noonu ñuy nuyu di siyaare itam jawrinam Serigne Cheikh Bambali di ko ñaanal suñu borom defal ko fan bu gudd loolu ànd ak wér. wax ñu ngi yemoon ci xalifatu Taïf Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñaanal ko moom it suñu borom defal ko fan bu gudd ak wér di ñaanal itam Serigne Cheikh Bambali di jëwriñu kër gi moom it ñu ngi koy ñaanal ci wér bu baax suñu borom defal ko fan bu gudd loolu ànd ak wér noonu la ñuy ziare nag di ñaanal kii suñu bunt ci ñoom muy Cheikh Moustapha Mohamed borom di booji moom mi nga xam ni jëf ji ñu fas yéene jëf ci liggéey bi lii suñu pas-pas mooy lépp moom lañ ko jébbal moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax ci weeru koor yi suñu borom defal ko fan wu gudd loolu ànd ak wér naka noonu di ziare di ñaanal itam suñu yaakaar tey ak ëllëg di suñu kilifa di suñu wasila muy Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba fee mu nekk suñu borom defal ko fa fan wu gudd dolli ko wér ba itam liggéey bi mu nekkoon ca nga xam ni ndaw yi yëpp moo leen tàggat ci liggéey bi ndax lu xew nga teew suñu borom rek moo ko jagoo waaw nit dina wuute dana fekk tey wuute suba fekk ginnaaw suba loolu yëpp moo àdduna àndoon kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaan itam fee mu nekk maanaam mu ñaanal ñu ba ndax liggéey bi yombut ca dëkk bi neexut a liggéeyee ca liggéey bi ñu liggéey day liggéey boo xam ne bu am solo la ndax mën nañ wax ne ndigal la loo xam ne ci Serigne Touba la jóge woon ñëw ci Mame Ridial mboolem ko fa wutu fonkoon ko lool ànd ak ñala sunu borom ak Serigne Touba booleel jamono di ko doxal bu mu agsi ci loxoy Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba mu ànd ko ki rakkam ak i doomam ak i taalibeem ak i xaritam ak i wëllëreem ba tey mu agsi fii mu agsi sunu borom dogal mu jox ndigal Serigne Cheikh Fatim mii nga xam ne naka jekk li ngeen gën a miin ci suñu kàddu mooy Serigne Ridial Serigne Cheikh Fatim mooy jëwriñu kër gi toog nañu jotaay ak moom ba tàyyi biral loolu ñun bu ñuy jëfal sëñ Cheikh la ñuy jëfal waaye Serigne Ridial sëñ Cheikh la teg suñu kanam teg ko ci kanam mbooloo kon nag bu demee nii tey nañu maase àndandoo ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun it benn laxasaay boo amoon bu ñu koy gis xam ne mi ngi ñuy gis ndax Serigne Touba nee na képp ku jiite ab kuréel na nga leen di gisee moo xam nga nekk ak ñoom moo xam nga sori leen waaye ni weñ yii di dalee ci moquette bi wala melentaan yi ni ngay jàkkaarloo ñoom di gis xam ne daa ñuul wala daa weex noonu ngay gis ndaxañtee fi xol yépp kon nekku fi waaye dara ump ko kon mu nañu maase weer yàggut lépp loo xamante képp la nga xam ne da nga koy dóor ca lu fay bu yàggee mu jóge li ma leen di wax rek ca nga xamante man moom la gëm mooy nañ ko ñimee waaw nañ ko ñimee lépp loo xamante yaa ngi koy dugg ci fit ak engagement bu diisoon day woyof waaye mbir lu mu woyof boo ci duggee jox ko day diis ci yow kon loolu dafay firndeel ni aqida pas-pas mooy lépp këru jëf nag ak xidma boo ko nekkee noo bëgg sa mbir melen rek dana jëfe kon nañ bàyyi xel loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ mboolem kuy dégg suñu kàddu ci bokk ci liggéey bi xam ne ni ñu koy faral di wax liggéey bii ñuy def
ay nit rek lañ koy terale kon nag nañu sàmmonte ba bu ñu gis kenn ku woor di ko toroxal ci yoon wi loolu maa ngi koy jagleel sama mbokk yi nga xamante ne ay tuut tànk lañ ci am xemmemteef lool ci liggéey bi Cheikh Ridial Seck fee mu nekk bu kenn gis luy tax xolam jóg wala lu koy naqari ci liggéey bi mu bawoo ci yow nañu góor nañ sàmmonteeg loolu lu ci gën a nekk xale na nga sàmmonteeg loolu xam ni fee mu nekk ñun ñii loolu ci loolu lañ nekk muy Serigne Cheikh Fatim ak Serigne Sam mi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kanam liggéey bi ci loolu lañ nekk kenn ci ñun koo xamante ne xalaat nga ni dina am lenn looy dox loo xamante ne sëñ bi dina ko gis mu xaw koo naqari wala neexu ko ci liggéey bi fa suñu yéene def loolu kon nag ñu àndal it na ngeen bàyyi xel loolu xam ni yéen yi ci bare amul solo li ëpp solo rek mooy ndigal li ni ko Serigne Touba defe woon Mame Ridial forme bi bu ci dara changé waaye taal beeg kattan bi lu mu gën a mën a yokk doyul kon nañu fexe rek ba ni ko sëriñ bi bëggee muy jël ko ci moom dem jébbal ko sëriñ bi ci jàmm ak salaam bu ñu dem itam ndax ku weeru koor saytaane dafay bari doole ndax dañ ko résumé ci ay pàcc waaye ngir bañ a guddal waaye boo dajee nit itam mu woor deretam jige ko ñun nañ am compréhension xam ni ñun lenn rek mooy suñu ndam dajee ku ñu bëgg a gàllankoor ñu naxante moom ba dem jébbali ci liggéey bi loolu nag comme yàlla dogal dañoo ànd ak ay ndaw yu xër loolu day kaddu yoo xamante ne dañ leen koy conseillé rek ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax xam ni sëriñ bi moom bu sañoon nit ñu danañ ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin ne ju ànd ak jërëjëf sëriñ bi waaw su loolu jàllee nag xam naa jataay bi du gudd loolu sëriñ Cheikh Fatim dafa wax ni ñi fi jot war a yëkkati kaddu sëriñ Sam mi nga xam ne moo yore kaddu kër gi dina ci jël kaddu Amdi Ridial Gaye itam dina ci jël kaddu soññee sëriñ Sam Seck mu sëriñ Ridial Seck gëm Bamba itam dina jël kaddu ci turu fédération bi bu ñu ndigal dabaatu bu ko defee li des voilà kii Baye Ridial Sey mi nga xam ni itam sët sëñ Ridial yi moo ci mag ba pare soxna Kunta Seck mais nekkoon taw Mame Ridial bu jigéen di way juróom moom it dina fi jël kaddu te kaddu yi noonu lañ ko bëggee xam nañ ne nag temps bi dafa gàtt ndax li ñu war ci jant bi bari na nekkul yóbbu ndaw mu ñëw rek bari na am na yeneen addiyee yu ñu sëñ bi jox ndigal ñu yóbbu ko ci sëñ bi comme kaddu yi nu mu gën a tënkoo ci gàtt rek noonu la gënee kon loolu mooy kii yi bu ko defee ñu may ma tuuti rek ma sant bu baax suñu moroom suñu bokk journaliste yi ndax xam nga sëñ bi moo ñu boole ñoom sëñ bi moo toog woo maam góor ñang ñu ngi jataay nit ñi dañoo bëgg ngeen liggéey lii ci kër gi fexe ba image kër gi fu mu war a àgg mu àgg fa ñoom it bi ñu comprendre loolu lépp lu ñu nekk ci ak ñoom waaw xam naa sëñ Mour Mokhtar jokkoon nañu ak suñu xarit sëñ Mortala Fall Benno FM ak site internet am boobu benn 28 ak itam xam naa tey dina am problème xam naa dinañ am problème waaw ñu ngi fi seen suñu xarit Moussa Diop waaw ñu ngi ci xool itam Ablaye Diagne 2STV iTélé Sen TV Pape Sayer Bay itam mi ngi jokkoo léegi mu ngi wax ni gars yi ñu ngi si yoon wi ñëw 2STV ak agsi na waaw 2STV itam agsi na ñoom it xam ngeen am na liggéey bu am solo bu ñu daan def ci kër gi ak Sen TV Bawol Média Cheikh Gaye ci kër gi la bokk xam ngeen ko moom it foofu la nekk di yëngu ak Waar wi TV Ndam TV waaw ci suñu xarit Cheikh Lo numéro 4 yor ko ñu ngi ba bàyyiwuma kenn bëgguma bàyyi kenn de buñ sañoon de Ahibahil Khadim dama koy mujjee waaw buñ sañoon de duñ ba kenn ndax suñu xol daj na ñëpp waaye suñu xel xañ na moo xaw a mooy fàtt su ko defee sëñ Mbacke Ahibahil Khadim moom it Lamfal TV voilà egsi na moom it waaw ma Lamfal TV egsi na Serigne Mbacke Kane bu Ahibahil Khadim TV moom it xam ngeen ñu ngi doon ci kër gi ñoom it egsi na ñu ngi sant suñ bokk journaliste yëpp ndax lii ngeen di def dafa am solo image du dee sëñ bi image ne leen Cheikhul Khadim tey jataayam yooyee mu amoon ak Serigne Touba ak maam Cheikh Fall ak maam Ridial ak ay maam Thierno Ibrahim tey jii bu doon ni mën nañoo am image yooyu di ko seetaan lu ne la te ñii ñoo yor kàggu yi
ak dégloo ñii ñoo yor kàggu yi denc loolu kon foog ñu bàyyi leen xel ñun dañoo nekk ci ruq bi rek di liggéey waaye ñoom ñi nga xamante ni ñooy dem defar ko ba mu mel na war a mel denc ko boo xamante ni fu nit nekk ci àdduna bokk ci njaboot gi wala nga def soppe boo bëggee xam li fi xaw boo demee ubbi barab boobu fekk ko kon yéen sant nañ leen bu baax kër gi seen kër la jërë ngeen jëf kon dañuy wax Serigne Sam Seck mu ndaw mu sëñ bi jaar Seck gën Bamba moom mi wax ci kàddu fédération bi nañ ko jiital su paree am di rijal gay dañ ci fekk Serigne Sam mi nga xam ni moo yore kàddu sa am bàyyi rijal sëñ moom it moo ci teg suñu paree Serigne Sam mi nga xam ne moo yor kàddu sëñ bi li des ci kàddu yi Serigne Sam mi jëwriñu liggéey bi ñu ci def rek mu mottali ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. barke Cheikh Rijal Seck Gëm Bamba suñu yaakaar tey ëllëg mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu axlu Rijal gépp di ca jiital Serigne Cheikh Fatim mi nga xam si ni mooy jëwriñu Cheikh Rijal Seck Gëm Bamba di ca teg rakkam Serigne Sam ak Serigne Cheikh Ami mi ak seen rakk ñoom ñëpp ñi nga xam si nii ba weer wi teroo ba tey kenn ku nekk luy ñoŋal liggéey bi rek ci nga nekk kenn ku nekk day maam kenn ku nekk luy ñoŋal liggéey bi rek ci nga nekk ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal liggéey bi nga xam si moom la leen suñu jàll batal yàlla bu sëriñ bi am lu ko naqari chaque jour yàlla sëriñ bi am lu ko neex barki maam Cheikh Rijal ñu yëkkati kàddu nag ci fédération bi ndax sëriñ bi mënu jël ñun ak njabootam muy si ñëm di mi def taawam ak suñu barke mi ci topp ak Cheikh Awa ak mën mi ak suñu Cheikh yëkkati ni boole ñu ci biir fédération bi looloo waral fédération bi heure programme yu mel ni amee damay jël kàddu wax fédération bi ci kàddu Rijal ñan ak Baye Goro Xuma ak Cheikh Moussa ci kàddu googu laay wax nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ndax kenn ku nekk bis bu nekk ñu ngi dem ci kër taalibe yi di leen laaj waaye kenn ku nekk ba àggee boo yëpp ci kër gi di ko joxe yéen ñi sax nga fi àndal am na ñooñu dañuy yëpp si addi yu boole ko bi jooy di wax ni seen bi Cheikh Rijal bi la ñu fayee ñu bëree bëri loolu ñu ngi leen sant di leen ci gërëm bu baax a baax ñu ci mel ni waa Touba surtout waa Touba waa Madiana waa Jannatu waa Darou Khoudoss waa Tali bees mi nga xam si seen addee léegi lañ ñëw ñoom ñëpp bu ma limee damay jum sëñ bi ne ñu ngi sant di leen gërëm di sant bu baax lawbe yi am di bàyyi faral ñu mooy di teewal moom it ñoom ni ngay déglu seen addee ñëw bu ñu ñëwee sama loxo la ko teg ma teg ko ci loxo fédération bind ko ñoom it sëñ bi ne mi ngi leen sant di leen gërëm ñi ci def bu si Sam ñëwee dina ko àggale waaye ñun sëñ Sam dafa am tur moo bëgg a leer mooy ñun njabootu sëñ Rijal danoo mu kuréel suñuy jàll ñu njëkkaani ñu ëpp sëriñ demul ci buntu kër sëriñ demul di yaxare kenn ki ñu sëñ bi boole kii ñu yàlla boole mu suñu Rijal doy nañu ci lépp wallaahi bu suñu borom wàccoon jaxasewaat mbooleem kilifa yëpp jaxasewaat waajur yëpp ku ne xool fa nga bëgg soqikuwaat ma yóbbu la lu xaar bi yàgg-yàgg jëmmi suñu Rijal bu ñu raw ndax doy nañu ci lépp ndax jëmm ngoog jot jëmm ju am ngorom ngoog jëmm ju am fulla ni noonu damay dégg soxna Adama yi bu seetaan ne da ngaa wét gore wét li bu gore lu ma neex la ngor ba ngor jeex mooy suñu Rijal sëriñ si bari na lool kenn mus koo dégg lenn lu ko nit di xeeb du si jikko du si meloon moom suñu Rijal jëmm la jot suñu Rijal du dóor suñu Rijal du politique suñu Rijal du business suñu Rijal du lijjanti te li yàq jamono ji léegi mooy loolu mooy business ak dóor di lijjanti sëriñ bu ko bëgg wala doo dem te yooyu kenn gis nga ci moo tax sëriñ bu mot bi ñu ngi noonu man ko ñaan mu yàgg lool fii nag ñun moom man bokk damaa jënd bàmmeel ci kër suñu Rijal damaa jënd bàmmeel ci kër suñu Rijal dee rek liggéey suñu Rijal ba keroog ñuy dee dara mënuñu see jëlee nag nit mun ñoo découragé loo wala nga woñ ci bopp wala nga di su nopp bi lu tax ñu bat suñu Rijal képp ku ko def sa xel yaa ngi nax sa bopp dara mun ñoo tax a bàyyi suñu Rijal ñu ko ginnaaw ci lenn képp koo xalaat yaa ngi nax sa bopp
bu ko defee ñu feeñal lii ndax ñii ñoo koy yaatal ba mu àgg ca kilifa ga te mi ngi koy déglu mu dolliwaat déglu gi ak teewlu gi rek waaw bu ko defee njëkkanteeg waxtu wi bis bii tey mooy alxames le 23 mars 2023 di bis bu njëkk seen Ramadan al Mubarak weeru tedd woowu nga xam ne bu sànni ñëw Sëriñ Tuubaa ñi ko daan laaj dañ koy ñal ba weer wi ñëw ñuy wax naa gan gu sell gi ñëw na moom nga koy waajale wala sóorul mawlid weer woowu ñëw nag tey kon ñu tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim ne bu kenn xeeb sa kurus wala sa ñaan nanu maase ñaan mag yàlla dañuy Rasulullah barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ridial mu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim àgg ci alhamdulillahi rabbil aalamiin te son borom tëggal lu ci seytaane sëriñ bi ne ndigal li mu joxe mooy loolu yar bi ak teggi li ak taalibe bu réeroon ku ñëw fii fi nga ko war a fekk nañ ko fi fekk ànd jeyante wét jëwante ànd waxante dëgg wét lawante sëñ Bamba ko wax ne kullu suhbatin lillahi axiruhu alhamdulillahi wa kullu suhbatin xayrillahi axiruhu inna lillahi kon nan ànd jëm ci Sëñ Tuubaa jëm ji tey day tax ñu daje fi taala ab safaal mi nga xam ne julli wut wóor l'essence bu jóge ci Sëñ Tuubaa la direct wax nañ ko waxati ko waaye fatiha yàqut ak julli Sëñ Tuubaa ko ne boo ma noppee gis togg di indi sama kër di jox sama njaboot doy na la liggéey ba mu koy def ba sëñ Modou Sa toxal ko sanc 39 Taïf mu sanc loo ko gerte 40 ba mu wàcceeb liggéey 50 la jël liggéey boobee moom sëñ Cheikh Fatim ak Cheikh Amdi Sekri Diall andi ko ci super ganaar ba mu ko tàmbale woon di dabal ajjuma mu def ko ajjuma ak altane mu dénk ko Baye Ablaye Dieng mujj ko dégg Abdou Jamil Ñing ñu suspendre liggéey boobee di buub di xëpp Cheikh Mamadou Sa Mbacké maami sëñ Mbacké Soxlo maami Cheikh Moussa borom ay Baye Khadim lolu sot di xawee ba jumaa ji taxawee nag Cheikh Moussa indi raay bi indi jumaa ji indi sëñ Bamba ci biir di waa ji léegi kon nag dëgg la nag nu war a jël liggéey boobee jël ko andi ko ci dog yii du leen erreur l'essence bu leer nañ ñi la liggéey la boo xam ne ñoo ko jële ko super liggéey la boo xam ne diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ridial yéego yu jóge ko Sëñ Ridial jëm ko Sëñ Tuubaa nag ab yar la laaj ak teggin ak toolu bi bu kenn bëgg lu neex kenn sëñ bi nee na ku mënta teenu bool mënoo sikar toogal ñu dem ñëw waaye yeneen yi ñàkk fayda yi ci daan dugg sëñ bi ne diglewu ko ndax phénomène la boo xam ne dem na ba mu yàgg mi ngi jur leneen mi ngi jur ay naqar nanu góorgóorlu ci daan jël xam nañ ko man jël murid Touba TV ñoom ngeen ma xamee bu xaddamaatul am daa ci laa doon waxtaan jël booba ba fi may waxe yow addi yaa ngi daw di ñëw ci man kon nag diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ridial booba liggéey ku fa tasoo doo am foofa joj nan doolu yar bi ak teg yi góor ñi ak jigéen ñi kenn ku ne xam nga ne la war ci liggéey bi jàpp te fas yéene ne du yàqoo ci man loolu Cheikh Amdi Sekri daan wax bàjjo boobu nga xam ne nag mooy rijaalullahi boo yëg ci xasida yi dégg Sëñ Tuubaa di ko ñaan waxut li yel yow ma maqaamaati rijaal bila tasasul ba sabbi rijaal akramu habli karamaati rijaal fi kulli shay'in istafati rijaal waxtu leen yow ma maqaamaati rijaal yaa ma ne xul dawaa ne rijaal ni ma rijaalu lahu ma jaalu nii lu wa naalu waxtaan anaay kooku mooy maami Cheikh Ridial Seck Bamba bàyyi Cheikh Amdi Sekri Diall sëñ Cheikh Diop bàyyi sëñ Cheikh Fenda Mouride Sadikh ba suñu maam jooju nga xam ne moom la ñuy bëggee suñu saam wax na ko léegi amul lu moom tur woo xam ne day def pro yi dem di wàcc jaan ju mat bu la jaan batte ca gerte boo jógee sa tànk Cheikh Ridial nga wax jaan di wàcc ku ko sa dégg lu mel noonu koo fi am nun kon nag nanu soobu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa moo ne wa kullu man xaddama nii képp ku ma liggéeyal aw saara wala nga siyaare suma ci foofu suñu ko bind fan la jiixu doon ko musal wax fi loolu aw saara jékko ko bàkkaaram wa kullu man ahabani ko sopp aw maanaa daw jëm ci man Sëñ Tuubaa ilay far su ko doon jox ko jub aw maanaa ak alal moo tax mu du tàggu xaalis ndax addi yi ngeen di joxe bu leen ko xeeb fii dara rëyu fi waaye dara tudd fi Sëñ Tuubaa mi fay addiyee nee na murid bu nekk nga dem ne boo ko tàllal ne ko am addiye Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ne loxo boo ko teg bàyyi Sëriñ Saliou Mbacké bu faroon loxo ba maami Sëriñ Mountakha Sëriñ Saliou Fall ak Cheikh Ridial loxo ba day damu loxo ba sax dañ ko dégg Sëñ Tuubaa fi ne Sëñ Ibrahima Mbacké nee na xéwal gee landi kenn ku ne defee dara nga ca waaye kenn ci tus bàjj ba mi dem moom rek a demoon dem di andi xéwalam kii na ñëw leen ku bëgg taxe ku xam taxe ku sopp taxe ku liggéey jëriñu wax di xawaa ijël la si na daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu yàlla fajal aajo ku sax ci dima liggéeyal lu mu bëgg da ko am kon mbir maa ci liggéey Sëñ Tuubaa daan na indal la si na saaraw fi xidmati yi wala humu diyaaroo stal danati kon nañu liggéey Sëñ Tuubaa addiye yi nag moo ne xeebu ci puso am soxna su ko bëgg a jox addiye amul lu ko jox addiye mu dem ab puso jox ko ba mu ko joxee puso ba waa ji fàtte puso ba joxe ay junni ngol li may wax ne dara tuuti fi waaye dara bëriwu fi xeebu dërëm nawut milliard kabugul fees Cheikh Amdi Sekri Diall nee na farwa jeexalu daw saay alalam loo am def ci dërëm boobee puso boobee ko waa ji fàttee daa toog Sëñ Tuubaa bu njàgg ba mu ne ko rëkk baaraam na ko ndax kenn yóbbu bëdd ci man mu ne ko déedéet mu toogaat ba mu njàgg mu ne ko rëkk baaraam na ko ndax kenn yóbbu bëdd ci man lambar say bagage mu lamb bagage ya ne ko ah nar a wax mu ne ko am na soxna solo joxoon ab puso mu doon addee jëm ci man Bamba
addiya jooju yaa ngi jooy suñu jooy ni jooy moom a tàngal kooku mooy bàyyi Cheikh Amadou Sa Mbacké borom ay bàyyi xarit ñu sëf bi nga xam ne xam mooy suñu yaakaar yi nga xam ne Moustapha ñëw Moustapha mais loolu suñu Mbacké soxna jooju ñuy bëggee sëriñ Cheikh Dial boobu ñuy bëggee nga xam ne suñu Mountakha Mbacké mi ñëpp yi bëggee borom mbég mi nga xam ne bëgg taxe xam taxe sopp taxe borom Daaru Minam suñu Mountakha moo wax ne ba ma xamee Moustapha borom ne ba ñu sa aajo faju kon ñu ànd ak suñu Moustapha suñu aajo faju na ànd ak yàlla ak Bamba ak sëriñ Cheikh Fatima sëriñ Sam Seck sëriñ Cheikh Ami Seck Dial kon nañu jàpp sëriñ bi gëm ko wóolu ko addiya jooju nag suñ tuwaa nee nag loxo boo ko teg boo farul sa loxo mu damb kon ku nangu loo ko addiya suñ tuwaa nga nangu ndax Bamba ko mën a fay addiya Bamba ko jagoo ku def ni moom di nga ko jagoo ku def ni moom boo ko dogoo bàyyi mu attew layam li tax addiya moo ko moom laay wax ngeen xam ne amul morom moo ko jagoo du seen morom nekk leen ca gannaaw bàyyi suñu Saliou Mbacké rek la war a nekk ca kanam kon nag murid weeru dugg na ci bismillahir rahmanir rahim ah nañ ko yàggale ci alhamdulillahi rabbil alamin kuy xelam di ca jaayu nag wax naa ko ay waxati ko ay yoon nun amul lu sëñ yàlla di ko waxtaane Cheikh Ami Seck Diallo ubbi woon fii école jàng sëñ taw di ko jàngale am di sawa jooju nga xam ne am di yàlla ngoogu doomi gaynde ñëw na doomi di bàyyi ba suñu yaram yi daw na doomi sëriñ di jàllu laahi am di jafal na ngañ ne ma ko jaaru jandi ma nga ne tan doomi gaynde fan ma doone kay doone Moustapha bu baax ma waaw góor am di doomi di jàll nii la sa baay ba daana wax ne nii la fii la yow la sëriñ Bamba noonu sa baay ba ni ma di jàllu muy bëggee rek taar ba nga maa ko tuuti di soldat lam ya moom maa ngi góor yi sëkkatal kàngam ya yaay xoromu taar xuros ak Taïf ak Daaru Minam bàyyi Cheikh Dial Seck Mbamba jaajëf kon ana soppee Cheikh Ami Seck Dial yi maa ngi taxaw di wàcc sama kàddu di ñaan ngeen jox ma addiya Cheikh Ami Dial ñu waajal ko addiya Cheikh mën naa ko wàcc yàlla tey kon war nañoo góorgóorlu yéen soxna yi na ngeen góorgóorlu ndax am ngeen part de responsabilité ci Bamba ji ndax lu fi jar rek jigéen ñi fekke na ndax soxna si liggéey bët bu bi weesu bëkk démb mooy soxna Jaara Buso ci saayir fanweeri at ak ñett la am te loolu jigéen ju ko yeex a am jigéen yeex a am borom kër sax mën nga ko am te doo ko am soxna si ci biir di soxna Ami maanaam Baye Mourou Mbaye ci kër boobu ñu naan soxna maam Ami Dam wallaay dama koy déglu ba yàgg ma xam ni fekkiwul dafa mel dañ koo dégg ndax metti woon na lool ba ñuy ne gerle ndool ak lu ne loo gis balay neex rek bala ñuy nux rek ne war a war léegi da ngay wax ak nit sax mu naan dama sol wallaay solu leen na ngeen góorgóorlu te xam ni nooflaay bi kenn ku ne la nga mën a am yaa ko mën a am man amila saalin fa nasluha safaaleya wa ma rabbuka salaamun lil abidi ñoo ngi santaat yàlla ndax kàddu yi wax dëgg yàlla buñ sañoon mu sukki waaye kilifa yi bari na ñoo ngi sant yàlla di sant jëli yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa di sant Cheikh Dial Gëm Bamba lu ci jub ñu sante ko Cheikh Dial Gëm Bamba lu ci gën ngeen xam ni mbokkum taalibe mu doon xeebu bi soññi boppam di leen soññi rek la waaxiru daawanaa inna alhamdulillahi rabbil alamin yan yàlla def jàmm ci réew mi nañ ñaan jàmm ci réew mi ndax réew mi toll na foo xam ne nit ku yor loolu barke na nga ñaan ci réew mi jàmm yal na yàlla def jàmm ci réew mi la sëriñ Bilal waxoon fu waay yaroo soo ay jëme si ko fi yàlla na ko yow bi jaay Seydina Muhammad barke Cheikh Ahmadou Bamba barke Sëriñ Ramadan barke weeru tedd wi barke alxuraan karim barke Seydi baax yi waaxiru daawanaa inna alhamdulillahi rabbil alamin
yi ñi ngi leen di nuyu bu sell bu mag bu tedd bu kawe bu jóge ci sunu buntu Serigne Touba Cheikh Diassé Ñoom Bamba jaar ci jëwriñam ji di Serigne Cheikh Fatim Secret Dia wàcc ci mbooloo mi muy ay kàddu yoo xam ne lamboo na ay cant lamboo na ay ñaan waaye lamboo na ay soññee bala may dem ci kàddu yi nag dama leen di jéggulu yéen mbooloo mépp mbaxana mi ngeen gis ci sama bopp tàmm leen ko ci jotaay murid surtout ko toog ci kanam kilifaam waaye dañ ci am ndigal waaye ñoom nit ñëpp xam ngeen ne man mbaxana du sama mbir man du may sol mbaxana te mbaxana itam ci Bàmba ji la bokk waaye nag ak taal bi day am fu mu ko ci génnee kon su ngeen gisee ma sukk ci sama kanam kilifa sama kanam jëwriñ ngeen gis mbaxana ci sama bopp daa am lu ne ci biir bopp bi kilifa gi jox ñu ndigal ñu sol ko loolu ñu ngi leen ko jégalu leen ñëpp li muy nekk ndigal nag dana leen ko jégalu bu ko defee Cheikh Diagne Seck Gëm Bamba mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant bi koor gi jub see la ma boolee jëwri jii di sëñ Cheikh Fatim ne ma moom laa jiital ci seen kanam nekkuma fi moo fi nekk lu mu leen digal na ngeen ko def lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi na ngeen ànd ak moom liggéey bi lépp te bala ngeen ciy def dara na ngeen ko wax lu mu ci war a yëg mu yëg ko ci lu mu ci war a yokk mu yokk ko ci lu mu ci war a wàññi mu wàññi ko ci réunion ba njëkk a def Cheikh Diop mi fekke woon na ko di jëwriñu si Cheikh Fatim ba noppee ci réunion ba dama ko woo téléphone def téléphone bi main libre wax ko réunion bi yëpp moom sëñ Cheikh Fatim kàddu yi soññee yam ca teg laaj na ñu leeral ko mooy dafa wax ne sas woowu sëñ bi toog bi bu ko benn taalibe woon ak digloo dafa wax ne sas woowu sëñ bi toog bi bu ko benn taalibe woon ndax Sëriñ Tuubaa wër taxal naqari jamono ci ñun ndax ku nu teggil julli teggil la ko war yaakaar naa alali àdduna wër la koo yàqal kon man sax damaa xeeb li nga xam ne moom la sëñ bi sase war naa sase bopp loolee réunion bi mooy li ci gën a neex si ñu jaar dama ko nekk si Cheikh Fatim la jóge la ne ma booy soññee na nga jiital loolu ndax jëw yi noonu rek lay mel yaakaar naa kàddu soññee yéen ñëpp dégg ngeen ko ba ngeen ko déggee jëfe ngeen ko ndax wax dëgg yàlla lu ci bari yemb na ñu dellu ko wax programme liggéey bi yëpp itam mu xamal ma ne yéen de suñu jëwriñ ngeen te yàgg noo ànd liggéey kon ni leen si ngeen jàll wóoloo noonu laa leen wóoloo fu ngeen ma seetloo rek ko waral ndigalam waaye bu doon doon ndigalam fële laay nekk si ginnaaw ndax liggéey bi moom lépp moo koy moom si Cheikh Fatim doon jëwriñ ju bari nag doon jëwriñ ju doylu doon jëwriñ ju maandu ju tegu ci aw yoon ca dañoo ca teg waxtu bu nekk dara ji du ngeen gis ñu am sa si ngir jàll am ko ci kër gi da koo neex waaye bu ko soogoon dara ji yëpp moo koy nga daaj ndax si ngir jàll wóor na ko ci lépp te seenu juboo ñun dañoo ñëw fekk ko fi ba ñu juboo ñun ñangoon ca daara ñu doon ànd di boole seen bopp di boole seen i ngor di boole seen i xalaat ba kii di sëñ am bi kii di sëñ Cheikh Fatim ngor googee boolewaat leen ba suñu jàll wóolu ay jikko teg ko ci sunu kanam kon ngor googee rek ba léegi looloo fi ne moo tax ne loolu ci dara jël ndax wax naa leen ku mel noonu ak suñu jàll mu wóolu la noonu soo dee dégg sëñ Sam wala ngay dégg sëñ Cheikh da koo neex waaye su ko neexoon moom doo mënuñu dégg ndax suñu jàll wóolu na ko ci lépp loolu rek dafa laaj ñu leeral ko bi mu dikkee tey jii man sax dafa ma daare ñu bëggoon mu toog fii sëriñ bi daan toog waaye mu ne ma sëñ Sam sëñ bi demul fenn mu ngi fee Espagne di faju dañuy liggéey loo na mel ni mi ngi ci biir bâtiment bi mu mel ni ñun dañoo ñëw di ko toog di ko defal lenn déedéet sëñ bi moom ma nga xam nekkoon ba tey dina jox ndigal dina tere kon kenn ku ne ci ñun nan ñamal suñu bopp taalibe bi yii ñëw di siyaar moo doon kàddu yu soññee yu am doole yu ma dugg nag ndax man ci taalibe rek laay wax ah ginnaaw bu loolu jàllee ci li may ñëw mooy lu ñor sëñ yi jàll lool te waxaale woon ko ca réunion ba te taalibe bu nekk war koo déglu te di ko dégg sëñ Cheikh Anta Dia ñëw na ci am Moussa Deye ñëw na ci ñu njëkk a jël kàddu ku ci nekk ñëw nga ci waaye dafa ñor sëñ yi jàll na léegi la ma sëñ Cheikh Maguette Seck jàll wax kàddu yu am solo daa mel ni sax daa yëg ni sëñ yi jàll loolu dafa mën a naa ci wax ndax sëñ Maguette Seck sëñ Cheikh Maguette Seck jàll dafa maa wax ne ma sëñ bi nan def saaru benn une minute de silence xool suñu bopp xool ñun ñooy ñan
ak ki ñuy fekk fii ak ñaar ñi ñuy liggéeyloo ak li ñuy liggéeyloo lan la mooy lan ñu xam suñu bopp ba pare xam ñun ñi ñuy liggéeyloo ak li tax ñu ñuy liggéeyloo sëñ bi loolu message très fort lu am solo kon nag mbokk yi fu waay tool di dégg suñu kàddu te bokk ci rijaal ji di wéy ndigal na nga xam ne si rijaal gëm Bamba li wax ci ndogoy ren yii mooy turu yàlla bi da koo ñor lool am na kuréel yoo xam ne ñooy yanu ndogu yi di ko yóbbu ñooñee buñ leen tànnee baagal tànn ñuy jiitu ci kanam nga xam ne du ëpp fukki nit ak juróom wala du ko mat koo xam ne tànn la ci ñooñe sëñ rijaal ne lii sa liggéey ci ndogu yi mooy nga dugg ci sa kër ba te yëkkatoo yàlla te ànd ak yar ak teggin bañ a ruube kenn ñi dëkk ci kër gi lañ loolu leen sëñ rijaal digal ñi nga xam ne nag dëkkuñu ci kër gi ba noppi wàññi ko ñëw di ay gone ndaw liggéey ay mag ñu fas yéene dikk ruube ko loolee nag ñun suñu bakkan lañ ci teg ndigal yi moom mooy maanaam képp koo xam ne gis na ku bokkul ci kër gi ba noppi ñoo bëgg a ruube liggéey bi wala mu bëgg noo yàqal loolee nag dañ ci def suñu bakkan loolu moom fu mu waay tool dinu dégg na ko dégg xam ne duutu na ko nangu dootul luñu nag moom daaw danañ ci sant am di Jóob Mbàkke bu baax a baax def na ci liggéey yu am solo en boobu lañ ko toppee ba topp Magal Koura Diagne ñu am lu doon jëflante ak moom waaye da ko am na ko murid yu yoon waa noonu rek ndax kenn ku ci nekk ci liggéey ngay am cicatrice waaw soldat bu xarewul kenn ko jàmm waaye ren jii nga xam ne moom am di Jóob du ci wéet rijaal yëpp fab nan liggéey bi dañ cee teg suñu bakkan ci suñu yar lañ ci teg suñu tegg suñu taalibe suñu pas-pas dun noonu dara yàqu ñaari ma nga guddi yante woon ci njëriñ bàyyi ko seen doom ñu di ko sàmm ba ci ñun dun nangu dara yàqal na ko waaw kon nag da nga koy dajale mu sell ñu togg ko mu sell ñu yóbbu ko fan nga ko yóbbuloo mu sell ñu dem ci yar ak teggin dellu si waat ci ay teggin kon kuy solo mbuum àddina bëgg a dugg ci liggéey bi te mooy su ma demee naa sinat wala naa leneen mbuum àddina moom dindi ko ci liggéey bi liggéey du àddina liggéey du àddina loolu duñ ko nangu duñ ko nangu kenn liggéey bi daal foog suñu rijaal teg suñu tubaab teg ko foofu lañ ko teg képp koo xam ne nekkoo jafoo teel a génn ci liggéey bi bañ noo tooñ ku ñu ci tooñ nag lu mu dajee yow la nga xam ne yaa ko yóbbu sa bopp beneen ba ca loolu ko wax naa leen suñu jëw yi ni mu matee ak ni ko suñu rijaal wóoloo wax leen message bi la suñu rijaal yónni suñu rijaal nag daa defaat beneen message fort boo xam ne dafa lancé un rijaal yëpp loolu nag baptise bu sayer beneen message fort boo xam ne un rijaal dama bëgg ngeen xam ne li mu téye lu dëgër la li mu téye lu wóor la message fort la ko ci sama jëmm ji la ko wane wallaay asim barkeb Sëriñ Tuuba nëg ni daa war na fekk ma nekk bàqee barkeb Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul oto 406 407 buy daw lu bëri dal ci ab camion ba oto ba ma xoñoo ajjuma ma toog fii di wax ak yéen góor waay góor waay waaw góor waaw ndax bu feesee booru di leen nuyu ci turu sëriñ bi suñuy kàddu lépp ci kàddu sëriñ bi rek lañ koy jéem a tënk donte ne man dugg muy cant gi ak gërëm bi ak soññee bi cant gi ci lépp wala liñ weesu maanaam baat bi dafa dee waaw dafa dee waaw ama jot waaw sëriñ bi de kàddu bi baat bi dafa dee ñu jot ko kàddu yi waxtu bi dafa jot. waxtu bi dafa jot. nee nañ liggéey ba mu àgg na. te nee nañ liggéey bi àgg na. te li ngeen fi wax doy na sëkk. te nee nañ li ñu fi wax doy na. kon liñ ciy dolli du bari. kon suñu Cheikh Fatim ne li ñu fiy dolli du bari. mooy kàddu yu soññee rek. mooy kàddu yu soññee rek. muy li sëriñ ba bëgg. mooy la sëriñ Rijaal bëgg. ñu fas yéenee sax. ñu fas yéenee sax. waxuma ñu nekk ci tey. ñu wax mu nekk ci tey. bañ cee nekk ëllëg. bañ cee nekk ba liggéey. dañ ciy sax dak. dañ ciy sax dak. ni borom Touba diglee woon. ni borom Touba diglee woon. wa niyatul xayri. wa niyatul xayri. wa xawlul xayri. wa xawlul xayri. wa fi'lul xayri. wa fi'lul xayri. nga yéene lu baax. nga yéene lu baax. di wax lu baax. di wax lu baax. di jëf lu baax. di jëf lu baax. wa mu laa samatul xayri te sax ca. wa mu laa samatul xayri te sax ca. waaw ñu fàttaliku it. ñu fàttaliku it. lu tax suñu borom. lu tax suñu borom andi ñu fii bind. ak lu tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak lu tax mu yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu tax suñu borom Touba wàcc fii. ak lu tax borom Touba Xaadimu Rasuul wàcc sow jant. suñu borom li mu tax mu bind lu mooy lu jaamu ko. suñu borom tax mu bind lu mooy lu jaamu ko. kon Abdullahi rek la ñu mën a doon. kon Abdullahi rek la ñu mën a doon. waaw li mu fi yónnee yonent bi. li mu fi yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nekk ay jullit. moo nekk ay jullit. te am makaarimul axlaaq. te am makaarimul axlaaq. loolee la sëriñ bi jël aw sasam nag. loolee la sëriñ bi jël aw sasam. def ko ci aw nitam. def ko ci nitam. defar mag ña. defar mag ña. kenn ku ci nekk mu tofal la. kenn ku ci nekk mu tofal la mbooloo. ñooñee defaru nañ. ñooñee defaru nañ. ku leen kuñ gërëm defaru. kuñ gërëm defaru. moom
mii nag yàlla dafa dogal mu bokk muy tut tànk yàlla dafa dogal mu tut tànk ba noppi tey dox doxinu ma tey nag doxinu ma mat sëkkri yàlla dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool wér lool àggale yéenam ak naalam maam Cheikh Ridial naalam ak Cheikh Amdi naalam ak naari boppam waaw bu ko defee ñun loolu rek mooy suñu bëgg waaw mooy suñu bëgg waaye ngeen soog suñu ginnaaw li ma ciy dolli kat waaw nanu fekk li pas-pas yi fekk li jaayante yi ñu ngi ci bu baax waaye nañ ko sellal ndax buñ ko sellalu da ngay jëf ba noppi yàqaat jëf te loolu amul njëriñ ni ñu koy sellale nag mooy al adabul mardiya mooy bari taalu bi rek tegg ñu gërëm rek moo di taalu bi rek ci gàttal alxuraan jàngale na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko sëriñ bi jàngale na ko ñoom ñi maam bi jàll ak Cheikh Amdi si jafaat si jajo si jafaat ak Cheikh Diallo jàngal nañu ndaxte waaw lii di rafetal ak jéggale ak muñ lu ci nekk suñu borom wax la xam nga ne inna allaha ma'a sabirin nee na inna allaha ma'a sabirin nee na allahu yuhibbul muhsinin kon nañ jéem a nag dimbali sëriñ bi ci muñ ak dal te xam ne lii ñuy sàkku bu àndut ak loolee muñ ak dal duñ ko mën a am wala yasubillah te bëgg lu ko am na benn leçon bu ñu mas a jàng am na benn leçon boo xam dañ ko mas a jàng ñëpp da ngeen ko xam am nañu ko xam jëlaay ñuy wax jaxfar ñu doon wax jaxfar ab jaamam da ko doon defal muy jàpp ci satala ga far satala ga rëcc ndox ma tis ci kawam mu xool ko bëti mer jaam ba fàttali ko aay ci benn aay ci alxuraan ni ko yaa mawlaaya wal kaasimiina al xays loolu alxuraan la suñu borom wax ni ñii wàññi seen wal aafiina ani naas ak ñuy jéggale ci nit ñi wallaahu yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na way rafetal yi ko ne wal kaasimiina al xays da ko ne kasabtu xays yi ba mu ko ne wal kaasimiina al xays da ko ne kasabtu xays yi mu ne ko wal aafiina ani naas mu ne ko afuutu anka mu ne ko wallaahu yuhibbul muhsinin waaw mu ne ko ishab anta mu ne ko ishab barke sëñ Ba daal ko jéggal ndeysaan kon nañu lamboo loolu ci liggéey bi bu ñu dem duñ jaar jëruñu duñu soññ bu ñu dem jëruñu duñu soññ kon nag ñooy kan day doon kon ñooy kan li sëñ Cheikh laajoon la sëñ bi laajaat rek sëñ Cheikh bëggee kon ñooy kan noonu ni sëñ bi bëgg nañ ci jéem a sax nañ sax bëgg sëñ bi buñu bëggee li ñuy wut ci sëñ bi ñu am ko njariñoo di la jël sëñ bi ci ñaanal leen di la sëñ bi foofu toll naa ñaanal leen loolu war nañ ko weesal kon day mel defal ko daay tëj wasalaamaaleykum ko tànn loolu